Thank you.
waaye nag du tee suñ borom moom bi nga xam ne mooy borom yëpp ne mu bàyyi xel ne kon doomu adama waxtu boo xam ne ak situation bu mën di nekk na julli, waaye nag na julleeg situation bu mën tonnoon bam tonnoon lay jullee. Mu mel ni kon julli lu am solo la. Ñaareel bi itam mu wax ne ndax xam nañ ne yeneen farata yi nga xam ne mooy bokk l'islam yi nga xam ne moom suñ borom moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mu niir l'islam ala xamsin. Xam nañ ne koor léeg-léeg mu wàcc doomu adama, asaka léeg-léeg mu wàcc doomu adama, dem ak dem ak léeg-léeg mu wàcc doomu adama. Comme ñu xam ne yii yëpp léeg-léeg mu wàcc la, waaye julli moom du wàcc benn doom du wàcc benn yoon doomu adama waxtu wu ne da koy war. Kon mu mel ni li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko imaamu diin mooy dañuy soon dañuy xool ne moom rek mooy li nga xam ne waxtu wu nekk mën nañu wax ne ñu koy defal suñ borom, ndax xam nañ ne adduna si ci waxtu yu wutale ñu dund. Kon ñu mën nee saa jàpp ne ñii ñu ngi julli tisbar, ñii di julli suba, ñii di julli takusan, ñii di julli liggéey, ndax wuute ak jamono yi. Mel ni kon jamono jàmm yàlla boo xam ne danañ koy defal suñ borom waxtu wu nekk la. Loolu la moo tax kon te xam nañ ne yeneen yi ci tegoon mooy bi nga xam ne moo jiitu woon ci mbokk yi dina yi mooy asal ak laay ilaha illa allah. Xam nañ ne benn yoon jàpp la war booga julit bi ngir mu wax ko ngir wane am julitam. Mën na ko waxaat yeneen jamono, waaye war gi moom benn yoon rek la ko war. Waaye julit mooy li nga xam ne mooy war waxtu wu nekk, te juróomi yoon nga koy def ci bis bi, te itam du la wàcc waxtu wu nekk, moom du la wàcc benn jamono waxtu wu ne da lay war. War googee nag na nga tegu ci na nga ko mane ci sa tolluwaay ci sa tolluwaay ci yi nga xam ne mooy dan doomu adama. Mu mel ni nag julli boobee dafa am loo xam ne mooy tax nga war koo mën a jóor boo jullee julli yu wér. Day am looy tax loo xam ne itam moom nga war a mel ci melokaan moo xam ne mooy tax nga lokaan mooy julli boo ko defee julli yu wér. Beneen bi njëkk bi ci melokaan ci melokaan yi nga xam ne mooy tax julli yu wér mooy faw ki nga xam ne day julli dafa war a nekk ak julli. Ndax xam nañ ne julli bu ko bëggee tënk ci tënk ci tënk bu gàtt dañuy wax ne mooy ki nga xam ne bu taxawee ñëpp li mu war a fas boppam jàpp ne man mooy man may taw koo xam ne man na maa tamee samay responsabilité te xam ko itam bu baax. Mooy koo xam ne xam naa responsabilité te man ko taxawee, loolu mooy am julli. Léegi nga ca def ndax xam nañ ne ku amul xel julli la islam di waral ci yow loolu ko waral. Xam nañ itam ak ci gàtt ko mën a taxawee li nga xam ne mooy li nga war a taxawee ci yii islam di sant ba tey itam du la war. Mu mel ni kon boo waxee ne julit la mooy tekki ne man kat ku xam laa li ma war laa ku xam li ma war laa te man koo taxawee. Ñaareel mooy nga tegal tamit ma ca tegwaat mooy faw ki nga xam nit ki nag mën naa doon am julit nekk mu am xel nekk mu kàllaf waaye nag tax julli itam war ko. Kooka mooy jigéen yoo xam ne dafa toll ci ba dama toll baax am wala jigéen yoo xam ne sooga dafay sooga am bole. Ñaar ñooñu doon tey charge yi nga xam ne mooy tax ñu war a julli yëpp mi ngi ci ñoom it ñu war a ñëw julli ndax l'islam day leen moo dëggal. Benn kon mu mel ni kon kenn kii moom ñaar ñi la ñoo julli yi nga xam ne ñoom day julli dana am na jamono yu leen di wàcc. Mu mel ni kon jigéen bi kenn mooy ki nga xam ne am naa ay jamono yoo xam ne julli li muy war a war ñëpp war koo taxawee moom am naa ay jamono yoo xam ne moom du ko war ci bu tollee ci gis baax am wala mu tollee ci gisoo ko am bële. Kon julli kon loolu man moom rek la julli bu jigéen war doon koo xam ne julli mën na ko wàcc, waaye góor moom amul benn jamono yoo xam ne julli dana ko wàcc. Kon foofu la jigéen wuute ak góor ci taxawaay julli ak li muy rëy rëy moom am na jamono yoo xam ne moom du ko war moom jigéen ci bu toll gisoo gis baax am wala gisoo ko am bële. Mu mel ni kon am naa sàcc yoo xam ne mooy tax boo jullee julli yu wér ndax am na yi jëkk yi mooy boo jul ndax mooy yi nga xam ne boo ko defee mooy tax julli war la, yii nag mooy tax yi nga boo ko defee mooy tax julli nga mën a baax. Ba ci njëkk mooy faw da ngay doon koo xam ne laam la. Laam boo laam boogee nag mën naa nekk ñaari façon, laam ci sa jëm ak laam ci sa
war bu yenno la bo gi mu la wo bu don sun ko nak sun ko sun borom mo la wo dina def lo dara da wara jaxar lo ko war nga am yutam do mel lo xamni dana woné yeen gëné kilé wo kilifa re kilé wo itam moy ki nga xamné moy ki mom woté moy ki nga xamné itam moy ki nga xamné woté mom rek boko wara boko saña def lu kon lolu boy dem ci bo war nga am dara ngeen benen ba ca tek wat boy bo de barakar bo de mel nak ñu sutural sa wara da koy def ci lo xamne lolu lu yarax bo xamne ku jakkar lo yow di gis awra ye bo lolu do xamne bo barakar bo islam bu ne ko ci bu wanjé bi da ngay ñu yor barakar bo da ngay sopp rafet lo xamne sutural na sa wara ta dawlo nguur ci li mu ta jakk moy di tablé ci bëtt bu mo ci moy di tablé ci bu xam ci bëtt bu bu dé jigen nak li awra ko moy yëm moy di mom yëpp lu dut xar karam ak yaag rek yaara bay ci taw ak moy faaw moy tam bo dé julli dulé fu la neex ak ngay tu faaw da ngay am fo nga defa ko la jullu loolu moy fi ñi tuddé xibla moy fa nga xamné mo jëm jullu ci gaba kon loolu moy yi nga xamné moy tax julli di mëna wër ñaara bay ci taw amna nak lo xamné bëgg nañu boy julli ci nga def ko ndax moy tax julli ke nga rafatalé ko ni ko war rafatal bi ci ñëk moy bo dé ñëw da nga ñëw ci ñëw yi lu yiw bul daw bul wax yeen wax yi waye da nga def doxé lu té bu té da nga wé ko itam ci bëb bëb melokan wax rek da gis xamni yow bi gën dem ci kilifa bu bu yéyo melokan bi nga xamni mom la yor ñaara ba itam moy dugg ci jakk bëgg nañu ñu jittal sa tak bu day jor boy genn nga genné sa tak tax bëgg na itam boy julli boy dugg nga am loy wax moy bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah ala ma fi dhunubi wa khali abu wa rahmatuh muy dafa melni da ngay wax bo dugg ci jakk na su bo ginaaw bi nga xamé né ni may tambali lepp ko ci na ko tambalé ci sun borom té xam na né ma jogé ci sun borom té duma ci dara té moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax yalla moko mo té bop mo té mo def lool kon ginaaw bi nga xamé né fatte ko na né yalla rek moy ki nga xamé mo la wara tambalé lu may tambalé ak moy bayyi xam na itam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo wara ko bayyi xam ndax mo may won li nga xam door bi nga xam né ci lay wala jaar ko mo am dara sun borom la ci té ko ak moy da ngay xam man mi di ma ngi bëgg ci ci lo xamne lu reey la lu mag la da xam na nak fessa ci bakkar ba kon nak rusna ci borom may taxaw ci karam di fa di jul ci bëgg jul ci param bi di yalla ko fessa del ci bakkar da xam na li ñu bëgg def itam yeeru mo leen kepp moy tax ba man ko defé ni ma ko wara def kon day melni bo waxe ni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah allah waftah li abwaaba ala ala ma fi yusul li waftah li abwaaba rahmatuh day melni da ngay won ci borom nak won nga xamna nak doyon la bu fessa ci bakkar la ta ma ngi dem ci naram dakar lo yow kon lolé nak bakkar yoyé ma ngi ñaan suñu borom yow nga tekki mako ma ngi ñaan suñu borom yow nga xamni def ji nga xamni mom nga sax tam doon def ci reuy ta xamna né won ngir ma man ko taxawé ni mako wara taxawé lolou japp doyon do ak moy mo kon ma ngi ñaan ci yeer ma ni lu ma ci lu mako defé rek tam doon li nga xamni ko bëgg ngir yeer mo ngir yeer ma nakul mako ni sa ko way dal ba ginaaw lo itam boy genn nga wax ne Allah wa sallu sama bi wa sallu ka baba fatik bo hay bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah ala wa sallu sama bi wa sallu ka baba rahmatik ya nga jeglu wa sun borom xamal ko rew re man wax ko ne dama fess dal ci bakkar fess dal dal ci bakkar waye nak dafa melni ñaar nga digli moy nañ jaamu yalla bo le ko ligi nañ jaamu yalla tay ligi jogina nak ci jaamu bi muy julli gi ma ngi wara jog nak bir sakku gi lo xamne mom lay meuna taxawé mom lay meuna téy sama ciranga mom lay meuna yor sama jabot lolé itam yaa yor ko ci ko meuna japp nak ma ngi lay ñaan ni japp na lan mo defal ko mu mel ni ko julli boko né def ñaan yi ci ñaan yépp taw na lo xamne lu waara ba soxla wala do waara ba soxla wala waxtu bu nek jéggelu ci borom do waara ba soxla wala waxtu bu nek itam yërmane ci borom do waara ba soxla wala waxtu bu nek itam xéewal yi nga xamne mo soxla borom di wacce ci ko ak do am ci li nga xamne dina ko waral te ñaar yi ñett yu yépp ko lay dugg ci biir jël ci li yaa koy jaar ko mu melni yi nga soxla wo ci doomu adam di soxla wo di do waara ba soxla wo ci aduna al-akhirah lepp ñaan na ko koy wéy wéy mu kon mu do ñaan ko ko mat baye xel la bu mat di def la
nga xamné mom lañ su borom santé ci aduna ngir ñu taxawé ko ñu diko mëna taxawé su kepp lay katan moy tax itam lay tax ñu mëna mucc ci ak ci alaxara ñu am ko da doore itam bu ñu ko amé lu ci yërmane su borom ak yëkkal su borom kon bu dé xéewal itam mënu ko amé lu ci ay yërmane ak yëkkal kon ñu ñaan xéewal ñaan yërmane waxtu bu nek ndax xam nañ ni ñaan ñaan yu ñoy ñi nga xamné do baara ba mënu ko ñak ci aduna alaxara yërmane mënu ko ñak ci aduna ci rawati na nak ci nga xamné xamé ñi yeen ak yëkkal itam mënu ko ñak ci aduna ci ndax aduna dafa ay natoki yëf yu fatte ci ñëw leen leen yo xamné suñ doy li do waara mënu ko yobbi te lolé nak day ban tax mu tegg ko moy ñaan suñu borom yëkkal lu bakkar yi nga xamné mo la ci tuddi lolou nak suñu borom man nako japp nako yalla ñu defal ñi ngi jëg ñi ñaan suñu borom li nga xamné moy ki mëna moy nangu jëf te xam nañ ne jëf ke ñum ci do baara ci lay kepp lay katram rek la cey defé waye nam ko wara taxawé kenn ko xamné war nga mëna wax ni jëf jëf di ma suñu borom sant ma ngi koy taxawé li nga xamné ni la ko suñu borom bëgg te xaraatu ci yërmone ci borom ak jaak kepp na la xamal né yaa ngi nax sa bokk ndax loolu moolu lo xamné lu kenn lu wara jëf ba tax na kon ñi ngi ñaan suñu borom li nga xamné lepp lo xamné jëf nañ ko ci aduna ci ci lo xamné mo mu digënde ñu war ko doxé ci suñu digënté ak mom wala ñu war ko doxé ci suñu digënté do wala bi nga xamné ñu lay bokk nek ci do suuf wala mi def li nga xamné mom lay bokk nek ci do suuf yalla ko suñu borom nangul ci yërmandeem ak yëkkëlam deppalé do li nga xamné mom la bëgg